ليني يا سلمى سلميني لمالكي. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Kaolack Ndangaan Medina Baye ak li ko wër dama ne yéen ñi soxla woon ay sañse yu high class ay sañse yu am maana mbokk yi établissement BTES Ndiaye frère ci Medina Baye Kaolack ca dàll pays bala ak façon bala neex ca jàllaabe bala ci góor ñi ci mag ñi ba ci xale yi am ñetti at jàpp ñeenti at dama ne yéen soxna yi tamit fàttewuñu leen am nañu fa ay abaya yu am cas dama ne ca mbaxana yàlla ak tànn sa bala neex dama ne daal établissement BTES Ndiaye frère kenn du fa dem sa yaakaar di tas sama client dalal ak jàmm ci BTES Ndiaye frère. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi na ngeen def waay. ñu ngi sant bu baax. ki nañ ci jàmm bu baax. ci jàmm alhamdulilah. alhamdulilah kay man de ay jàllabe laa bëggoon de. ban façon jàllabe. 3 pièces am na am. 3 pièces am na quoi. ma xool. sinon. sant bu baax alhamdulilah. ci jàmm. sëñ bi baax xewale na kay. waaw macha allah lii mooy suñu bàyyi téléphone xewale lool sax. waaw jàllabe de rafet na moom macha allah. mbaxana nag am na fi. maanaam am na quoi. kon bokk ñoo ko gisandoo seen établissement BTES Ndiaye frère ma nga ca Medina Baye ca gannaaw kër oustaz Barham Diop jàkkaarloo ak kër Maulana Cheikh Ibrahim dama ne bu dem ba jàppandewul bul jaaxle rang muy 77 271 87 88 wala rang muy 70 811 27 27 wala rang muy 76 608 02 02 man de kenn duma ko waxati ñaari yoon dama dinaa de. waa Khalil foo jëmati. xanaa ca établissement BTES Ndiaye frère ca dàll pays bala ca abaya bala ca jàllaabe bala ca mbaxane bala duma si ñàkk waay. تعالى فمنك ندى يا رسول تعالى